asalaamaaleykum mbokk yi ku nekk su gisee sunu vidéo na ko partagé ngir ñëpp mën cee jot ndax nit ñi ginneeku ci liy dox ci àdduna rawatina jamono ji ñuy woowee jamonoy mbas daa am ñu ciy profité ngir soppi doxalinu àdduna mooy ñiy liggéeyal saytaane ñuy Illuminati ñu gën leen a xam ci franc-maçon mbokk yi vidéo bi ñu ngi ko tënkee ci ay tomb bu nekk suñ ci paree du la umpati tomb bu njëkk bi mooy lan mooy nouvel ordre mondial ñaareelu tomb bi nouvel ordre mondial ak coronavirus islam ak nouvel ordre mondial et la condition d'un nouvel ordre mondial plus stable. Temps de construire un nouvel ordre mondial. A new world order. A world where the rule of law, not the law of the jungle. waaye bala ñoo dugg ci nouvel ordre mondial dañuy leeral tuuti ci franc-maçon benn organisation bu rëy la bu nekk ci àdduna mu doon lu yàgg lool ci àdduna mën naa wax sax mooy organisation bi gën a rëy dafa fees dell ak i secret yoo xam ne ku bokk ci ñoom du yomb nga xam ko waaye li leen tax a jug mooy tabaxaat àdduna ci seeni loxo ndax soo xoolee baat bii di maçon li muy firi mooy tabax ñoom seytaane leen bëgg a yëkkati mën naa wax sax mooy seen yàlla seen yitte yépp mooy jàppale seytaane ci xeex bi muy xeex ngir daaneel lépp lu baax dañ fay bëgg indi àdduna boo xam ne day fees dell ak caaxaan ba tax na bépp diine bu leen kontul dañ koy jëm a yàq bañ nañ ko ba naan diine dafa doon loo xam ne day tënk doomu aadama ba du mën a am liberté ba ma waral ñu naxasal li di diine catholique su fekkee civi dañoo bokk ci li ko nos histoire bu yaatu la li leen desee mooy islam te ñoo ngi ci yoon wi te ndax dañoo am ay nit ñoo xam ne ay kilifa la ñuy doon ci seeni réew dañ leen di woowee ay nit yi diine sax ñuy génne ay kàddu ak i xalaat yoo xam ne dara dëppoo seeg islam muy ay sabotage yu rëy te nit ñi bàyyiwuñ leen xel yàlla li mu waxoon ci alquran dañagut ba léegi moo ngi am ba léegi dani am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax gëm naa yàlla gëm naa yomal qiyaam te doonuñu ay boroomi ngëm-ngëm ñooñu nag dañ fay bëri lool saa su ne ñoo ngi feeñ ñooy yàq ndaw ñi di dugal ci seeni xel ay idées yu bon ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi suñu réew te bëgguñ lulut daanuk islam yu bëri yi xew ci àdduna ñoom ñoo ko nos lu demee ni kii homosexuel nit sañ naa sëy ak lu ko neex wàññi ak njur parité ngir dàq li yàlla wax ci alquran terroriste ak yeneen yoo xam ne day daw ci suñu réew te ñoo ko fi indi ñoom franc-maçon yi seeni mbir moo ngi ci domaine bu ne ñoo ngi ci musique bi jàng bi sport bi film yi politique bi ak yeneen ñoom ñoo gëmloo nit ñi ay gëm-gëm yoo xam ne fen rekk moo ko lal ak ci naxe te yàlla waxoon na ci alquran bu leen topp jéegoy seytaane ndax seytaane noon bu mag la te ñun saa su ne ñoo ngi ci seeni mbir ñenn ñi xam nañ ko waaye bànneexu bakkan ak àdduna jaral na leen ko ñenn ñi xamuñu ko ñu ngi leen di manipuler te yëgunu ko dañ leen doon junj lenn ci ñoom ngir leeral lan mooy nouvel ordre mondial. Ensemble à l'avènement d'un nouvel ordre mondial. On ira ensemble vers ce nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial ci gàtt mooy yoon wu bees wala ay doxalin yu bees ci àdduna bi ndax soo jëlee nouvelle mooy lu bees ordre mën nañ koo firee fii yoon mondial mooy àdduna su fekkee tënk bi mooy NOM saa boo ko gisee liñ ci jublu mooy nouvel ordre mondial muy ay baati français tënkub anglais bi mooy NWO ñu jublu ci new world order ñi ko nas dina bëgg a sos benn gouvernement boo xam ne àdduna bi yépp ñoo koy bokk maanaam gouvernement mondial wala global government
ñëppay bokk même atte ñëppay bokk même sart amul jullit amul catholique muy ay plan yoo xam ne dañ koo tëral ngir mën a gën a contrôler àdduna bi ci seeni loxo waaye lépp secret moo koy lal ñu sosee ko ci li nga xam ne moom la ñu wooye conspiracy theory muy ay wax yoo xam ne depuis 1945 moo ngi am muy ay théorie yoo xam ne ñii di franc-maçon yi ñoo koy lal mu doon complot yoo xam ne daa fees dell ak i naxe ak i fen dañuy créer seeni xew-xew sax ndax yàlla jay na leen li tax ñu koy créer dañoo bëgg a jaxase àdduna bi ba mu jaxasoo su ko defee ñu mën a doxal seeni mbir ndax xew-xew yu bari yi am ci àdduna bi yenn yi defoon nañ ko seeni carte yenn yi bindoon nañ ko ci seeni téere yenn yi junj nañ ko ci ay cartoon ak i film su ngeen reseesee mike bi ñuy woowee Simpson di ngeen am lu leen ci leer même ba ci xew-xew yi ak mbir yu bari dañ ciy wax seeni gis-gis yoo xam ne li leen arrangé rek moo ci nekk bi ci gën a rëy mooy terroriste ñooy jullit ñi di créer ay xeex ci réewu jullit ñi ngir tiital képp ku bëgg a dugg ci islam ak yeneen yoo xam ne gëmloo nañ ko nit ñi. Nouvel Ordre Mondial. dafa doon lu njàgg nos ndax soo xoolee dollaru américain yi dañ see tamponné tampon boo xam ne dañ si bind Nouvel Ordre Senegal maanaam ay ordre yu bees ci siècle yii di ñëw kon mbir mi dafa doon lu njàgg joxoñ bi àdduna bi egsee ci 20e siècle ñi nga xam ne dañuy yëngu ci politique dañ ko laan jëfandikoo ci yeneen terme bokk na ci ku ñuy woowee Woodrow Wilson moo loon woote woo sos li nga xam ne mooy the League of Nations maanaam boole nation yi ci jamonoy première guerre mondiale la woon ak ki nga xam ne mooy George Bush waxoon na ko ci benn discours atum 11 septembre 1990 moom bokk na ci franc-maçon yi gën a mag dañu woon ci sunu kanam am nañ occasion ngir sos Nouvel Ordre Mondial ngir sunu bopp ak ñi ñëw ëllëg àdduna boo xam ne dañ ci contrôler loi yi suñ amee ndam dinañ ci am ndam sax ndax am nañ occasion bu wóor ci Nouvel Ordre Mondial bi nga xam ne mooy contrôler bépp toogaay bu ñu wóolu mën nañ ko jëfandikoo ngir mu doon garde kooru jàmm ndax rey bi before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders. amaan na ñeneen ñu waxaat ci li nga xam ne mooy Nouvel Ordre Mondial. Asa Schlesinger Jr. dañu woon duñ mës a am ndam ci Nouvel Ordre Mondial loolu ñu fayee ko ci deret ak wax ak xaalis. Adolf Hitler mu ne national socialiste dana jëfandikoo ay propre révolution ngir mën a tabax Nouvel Ordre Mondial. am na benn bindkat bu ñuy woowee Jeffrey Grant dani am na benn politique bu secret wu lool buy liggéey comme quel gouvernement mooy contrôler technologie bi ak alal yi ak li nga xam ne mooy loi yi dox ci réew yi ak njaayum international bi ak pouvoir politique bi ak camp yi gën a mag ci àdduna bi ñoom ay njiit lañ yoo xam ne dañoo ràññeeku lool benn pouvoir tëwu leen te duñ mës a taxaw fekk amuñu liñ bëgg ci àdduna. Nouvel Ordre Mondial lu yàgg la te ñoo ngi ciy dox saa su ne di ci am ay résultats ñi ko jiite junñu woon nañ ko ci commencement bi ak yeneen organisation yi ñuy woowee Skull and Bones ak Bohemian Club muy ay groupe yoo xam ne liggéeyal saytaane rek moo leen tax a jóg. instant bi àdduna bi dañoo waajal ci ñëw Masiixu Dajjal. John Nelson Darby moo bokk na ci ñi doon xeex gaa yi doon na wax naan àdduna bi Dajjal dina ko contrôler ci nit ñoo xam ne dañuy laxasoog seytaane. Ralph Emerson
am na lu mu waxoon loo xam ne ñu ngi koy dund ci jamono ji bindoon na ko ci benn téere bu ñuy woowee The New World Order. dañuy woon dinañ mës a daganal góor ak góor ñuy sëy, jigéen ak jigéen ñuy sëy. waajur du yaral ci doomam ndax état bi day may xale bi liberté boo xam ne yow mi parent doo sañatee dóor sa doom wala doo sañatee xàjjee ci sa doom ci dara. loolu am na bu yàgg ci yeneen réew yi te moo ngi waaj a am fii. mu delluwaat ne jigéen ñu bari dañ leen di bàyyi ñuy liggéey ci gouvernement yi, su ko defee duñ leen may ñu toog seeni kër ngir yar seeni doom. préegul ba léegi mu ne sëy yi tas day gën a bari gën a yomb, day dem ba sax sëy yi day jeex tàkk. mu doonoon ay wax yu yàgg te jamono ji moo fi xew. Nouvel Ordre Mondial réew yi ko ŋànk bokk na ci Amérique, Chine, Russie, France, Angleterre ak yeneeni réew yi nga xam ne danoo am doole ci àdduna bi. li leen tax a jóg bokk na ci fexe ba nit ñi di def li saytaane bëgg, fàttaloo nit ñi seeni aada, effacer lii di diine, yëkkati lu bon, jiddu amati ci réew yu pauvre yi, samp saytaane, indiwaat esclave. ndax liñ bëgg suñ ko amee soo àndut ak ñoom jàmm doo ko am ci àdduna. jamono ji liñ bëgg mooy fexe ba contrôler nit ñi ci li nga xam ne mooy technologie. Amérique ak Chine jamono ji ku nekk mu ngi jiiñ sa moroom virus bi. ñi naan arme biologique la, ñi naan doonu ko, waaye li gën a am solo mooy coronavirus bi mu amee ba léegi ñoo ngi ci wax ay wax yoo xam ne yi ci ëpp dara du ci dëgg. mu doon loo xam ne dañ koo nos ngir manipuler nit ñi ak a tiital nit ñi, su ko defee ëllëg ñu ñëw naan dañuy jàppale. moo xam jëmmi corona naturel la wala du naturel, waaye ñoo ngi ci profito ay plan. nañ taxaw def benn seetlu ci virus bi mu commencé ba léegi. da ngay gis Bill Gates da ci wax saa su ne mel na ku ñu xaftal, te moo fi waxoon mbir mi mën a rey ay millions yi nit. ci jamono jii di ñëw virus lay doon. Instead, it looks like this. If anything kills over 10 million people in the next few decades, it's most likely to be a highly infectious virus rather than a war. Not missiles, but microbes. te moom daa bokk ci ñi nga xam ne dina bëgg a wàññi waa àdduna bi. bañ na ko ci ay vaccin la ko bëgg a jaarale, ndax nit ñi luñ gën a wàññeeku seen mbir di gën di dox. World Health Organization ñi gën koo xam ci OMS fi mu toll nii dañoo jiital Bill Gates ci vaccin yi, te nee nañ 7 milliards yi nekk ci àdduna bi yépp leen bëgg a vacciner. Collaboration to accelerate the development, production, and equitable distribution of vaccines, diagnostics, and therapeutics for COVID-19. te moom Bill Gates buñ fàtte ne def na ay jaloore ci Inde ci ay vaccin ba dàqoon ko fa, même ci Afrique def na fi même jaloore. jamono ji réew yu bari ñu ngi koy joxoñ baraamu tuuma, lu demee ni ki Italie. Non dite anche qui 25.000 morti, non è vero, non usate i morti. Bill Gates già nel 2018 profetizzava una pandemia, poi simulata lo scorso ottobre nell'Event 201, in accordo con gli amici di Davos. Ed ormai da decenni si prodiga nello sviluppo di piani di depopolamento e controllo dittatoriale sulla politica globale, puntando ad ottenere il primato su agricoltura, tecnologia e energia, e dice testuali parole riprese da una sua dichiarazione: se facciamo un buon lavoro con i nuovi vaccini, la sanità e la salute riproduttiva, possiamo diminuire la popolazione mondiale del 10-15%. te li ma gën a jaaxal ci mbir mi jamono ji ñuy waxee coronavirus ak vaccin yi ci leen gën a fësal li nga xam ne mooy ID
2020 maanaam microchip benn nouvelle technologie la boo xam ne dañ koy dugal ci yaramu doomu aadama ngir mën ko contrôler ci lépp ak xam mbiram yépp ndax ki nga xam ne dañ ko defal fépp fu mën di ne dañ koy xam duñ soxla sa carte d'identité duñ soxla sa passeport dañuy mën a contrôler sa alal ak xam sax jamono ji ngay feebar dinañ am capacité faj bépp feebar bu nekk ci yow saa ngay jëfandikoo benn garab waaye li ci gën a dansé day mën a contrôler sa yëngatub xol ak sa xel mën nañ laa def ngay def ay mbir yoo xam ne doo ko defee ci sa tayif maanaam mën nañ laa defloo lu leen neex te suñ la bëggee rey mën nañoo taxawal sa xol ak sa xel loolu lépp ñoo ngi koy defee ci satellite 5G maanaam 5C dina ci jouer rôle xam naa dinañ ci def vidéo spéciale ngir leeral yi ci aju yépp lii lu am la soo ko gisee dafa ndaw mën nañ ko tëkkaleeg fépp ceeb waaye mën nañoo am capacité def ko noo xam ne bët du ko gis maanaam mën nañ koo def ba mel ne liquide lu tax ñu fësal ko jamono ji ndax dañ ko bëgg a booleeg vaccin yi ngir dugal ko ci yaramu doomu aadama yi ngir gën a mën a contrôler àdduna bi ci loxoy seytaane am na benn expert bu ñuy woowee Alex John tey wax saa su ne ci Nouvel Ordre Mondial ak li ni waaja nas dane objectif bi mu bëgg mooy fexe ba taxawal ci àdduna benn gouvernement nga xam ne nit ñëpp dañ leen di defal microchip su ko defee seen xaalis yëpp day dem ci microchip bi maanaam ñoom dañuy mën a contrôler sa xaalis su boobaa nag dañuy mën di jël ci sa xaalis heure bu mu leen neexee su àndut ak ñoom su leen neexee ñu jël sa xaalis bi yëpp su boobaa doo amati dara doo mën a jëndati lekk ak naan. The whole agenda is to create a one world government where everybody has an RFID chip implanted in them. All money is to be in those chips, right? There'll be no more cash. And this is getting me straight from Rockefeller himself. This is what they want to accomplish. And all money will be in your chips. And so instead of having cash, anytime you have money in your chip, they can take out whatever they want to take out whenever they want to. If they say you owe us this much money in taxes, they just deduct it out of your chip digitally. Total control. Total control. And if you're like me or you, and you're protesting what they're doing, they can just turn off your chip. And you have nothing. You can't buy food. You can't do anything. It's total control of the people. lu ci mën di am wóoruñu waaye dañ leen di xamal ngir ngeen def attention ci vaccin yi di ñëw fuñ ci defoon microchip mën nañ cee def beneen mbir boo xam ne mooy gën a danser coronavirus fi mu toll nii danoo toll ci jamono yi xippi xool di xalaat di def jàngat ci li xew ci àdduna feebar bi am na mais daa fees dell ak i dil jamono ji ñuy wax ñu génnee ci mbas mi ci la suñ président yëkkati woon ay kàddu yu ñu jaaxal mu ne jot na ñu liggéeyandoo ngir nouvel ordre mondial biy teg nit ñi ak nite ci yoon woo xam ne day lëkkaloog réew yépp. Il est temps de travailler ensemble à l'avènement d'un nouvel ordre mondial qui met l'humain et l'humanité au cœur des relations internationales. tax moom dañoo bëgg a junj ne moom pare na pour bokk ci pare na pour boole ci waa réewam ak lii di coronavirus dafa doon yoon woo xam ne dañ cee bëgg a jaar ngir saxal nouvel ordre mondial te lii di nouvel ordre mondial ñi ko nos ak liñ ci nos lépp mbiri seytaane la nañ ci bàyyee xel te jëfandikoo suñuy xel di xalaat ndax yàlla daa bëgg kuy xalaat di jàngat mbir yi xew ci àdduna te bàyyi nelaw gi. ñun ñi nga xam ne ñooy ummatu Muhammad ñooy ñooñi islam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon jullit ak jullit
comme tabax bu tappaloo wante nga xam ne day dëgër ba daaneel ko du yomb. ñun jullit ñi jot nañu bennoo ndax mbooloo mooy doole. yàlla daf ñoo waxoon ñu jàpp ci gumam gi ñun ñépp te maytu tàqalikoo. gum googu mooy islaam waaye suñ maytu wut lu bari dina ci yàqu ndax pexey seytaane yi su antoo rekk lu bari dina daanu. lii di nouvel ordre mondial dëppoowut ak islaam ndax ci ñim cosaanool leen tax a jóg mooy liggéeyal seytaane. ñi nekk ci bopp bi ñooy franc-maçon yi te ñoom dañ fee bëgg a jële li nga xam ne mooy diine rawatina diine catholique ak islaam. mën naa wax sax islaam rekk moo leen dese te ñoo ngi ciy dox seen jéego. war nañoo fexe ba seen mission du mat fii ci suñu réew ndax ñoom ay musiba lañ. dajjal lañuy symboliser. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ne woon yàlla doonut benn bët maanaam piitawut te ki nga xam ne mooy masiixu dajjal benn bëtu ndeyjoor bi daa patt ba mel ne luy bët te ñoom ñoo ngi koy junj ci seeni symbole muy seen benn bët bi nekk ci pyramide bi te nee nañ mooy bët bi gis lépp. jot na ñun jullit ñi ñu xippi xool gën a gëstu ci yiy dox ci àdduna ndax ñu mën a xam àdduna ba kenn duñu mën a nax ëllëg, kenn duñu mën a jaay, kenn duñu mën a mubboo ba yàq suñuy ndaw ci ay idée seytaane. xeex bii nag duñ ko mën mukk ni fekk ni xàjjali ko moo ngi am. seytaane moo ngi ci sunu biir jamono ju ne diñu jaxase saa su ne. yow mi mutasawif moo xam murit nga ba tijaan wala xaadar, yow mi ibaadu ba wahabis, yow mi siyan na dooloo te bàyyi doyadalante bi ak xasante bi ci sunu biir amul benn njariñ, day wàññi waaye duma sa yokk. ñun ñëpp ñoo bokk benn mbir muy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. nan booloo doon benn say ngir jële fi bépp pexe boo xam ne seytaane nos na ko ngir jële fi diine, ngir yàq diine. moo gën xasante bi ak waxante lu ñaaw. mooy sunu jàmm, mooy jàmmi Sénégal.